mais après mënuñoo changé beneen. ma leer la bala ngaa taxaw bala ngaa taxaw leer la xam nga jënd li tax mu di yànq maanaam gisal kii bi nga yóbbu daal mu yëgg maanaam nangu di jàng ba buñ ko dóoree taxaw loo mu jàng tari génn demal yoon ginnaaw toog nangami fan mën nga toog fukki fan ak juróom-ñett ba amul weer doo gis bu ñëwee fa mu jëm fu mu toog. mais en fait amuñu benn méthode bu ñu mën a jaar. pour dul jéng ndax jéng boo xoolee daa xaw a ndróog dafa xaw a vulgaire quoi dafa xaw a ndróog affaire de jaam parce que colléance xam nga ñi nga xam ne dañ daan tënk di leen jaay avec mooy loolu léegi bu ñu jéggee nit. day xaw a loolu bokkuñ de bokkuñ xam nga kii dañ koy tënk di jaay ak kii nga xam dañ koy tënk ngir mu am lu baax bokkuñ de liñ ko jéngee dañ ko jéng ngir mu xam yàlla xam adduna xam alaxira am ko ci tamit teg ci moom bokkuñ xam nga kii buñ ko jaay par nañ ci moom waaye kii li bu ci balee su noppee dana rëccu lan doon def dañ koy jéng xam nga dina ko rëcc benn dina sant tamit ki ko doon jéng ñaareel ba sëriñ daara bi taxoon ñu jéng ak jëmmi ay waajuram ñu ko bàyyiwoon si daara ji muy muñ ñoom ñaar ñëpp dañ leen boole foofu léegi comme sama genre gi nga xam ne ñun yow yaakaar ñu jéng ab jaam la comme ça ndax rafetul tamit doomu aadama ñu sakkal la ay seen et puis mooy loolu rafetul ci gis quoi léegi pour yow daara yi nan war a utiliser daara jéng mën naa ñàkk daal ndax te tollatuñu jamono joo xam ne jamonoy jaam et puis tollatuñu jamono joo xam ne dana war a di jël xam nga am na loo xam ne rafetul ci doomu aadama ñu tënk ko comme ça. xam nga boo nekkee am xel di xalaat li ci kanam ak li ci ginnaaw ba pare tamit di xalaat ne di am na rek li ci war a benn yaa ngi naan gis-gis ci maanaam ñu jéng nit maanaam tey nga fekk mu jéng nga ne gis-gis rafetul daanaka rafetul bu dee ci sama waaw bu dee ci sama xel daanaka rafetul waaye maanaam daal bu nekkoon teggit ba nga xam ne jëmmi sëriñ dara bi tëllu bi kii yaay bi jëngalu gone gi bu nekkoon teggit loolu ko def léegi nag léegi daa xam ne lii njëriñam la njëriñam tey njëriñam ëllëg léegi nag dara joo dem fekk maanaam daal li muy noonu la ko ma waxee ay yéen fekk ñu dëng fekk ñu jub léegi nag ñu dëng am na ñuy def bëgg lu ñuy jub ñu dëgër bopp am na ni ñuy def ba seen kii bi dañ wala li nekkoon dëgëru dina ko soxla dañ léegi nag loolu nag da si am yoo xam ne jéem ko mën a dindi léegi soo jéngee léegi yéen waa Neto jël nga toog kër gi yaa ngi toog fi nga toog seen morom dina dikk nga leen di ñëwee nga xam ne yow bu ñu la bàyyee boo toogee li ñu am di nga ko am te doo ci sonn moom kenn du la jéem. dina jéem a toog waaw léegi loolu la mooy atum jéem. d'accord léegi yow looy wax xam nga sama genre gi nga xam ne man ni nga ko xamee nii xamee ma ko noonu dama yaakaar naa ne ku jéng rek jaam nga et puis léegi yow lan ngay wax ñi nga xam ni xamuñu lan mooy jéng te après ñuy bëgg a interpréter ci jéng di ci wax ci jéng yaa ngi comprendre léegi lan ngay wax ci ñooñu. léegi ñuy wax si maanaam seen xel dafa gàtt. te dañuy njoor ci daal ba xam li ci daal. ba pare tamit am nañu ko xam. maanaam ni ma la koy misaale. nit dafay liggéey ab liggéeyam ba mën ko mu métti lool keneen ñëw di ko liggéeyaat yow mi xam liggéey bi méthode liggéey bi nga gis kooku muy daj li ci kii bi li métti ci liggéey bi léegi kenn nga xam ne xamu gi dara xam nga kii bu ñëwee da koy bàyyi noonu rek naan ko yaa ñàkk ji mag nangam nangam ay yow bu ñëwee da nga koy sant naan ko kii góorgóorlu def gën a baax xam nga yow li nga xam moom xam léegi jël moom noonu la demee kon daal jéng daal ku nekkul ci daara waroo mënoo xam lan mooy jéng te it fi buñ ko deful ba nga wees mënoo xam njariñu dee jéng te it fi li ma déggee sa wax mooy comme ça daara ji duñ tëb rek jéng nit ki li tax ñu lay jéng yaa koy def xam nga nit ki moom yaa doole danga fekk xam ngi muy toog di jàng daw wala nga fekk kii taxaw di jàng di daw
nga na ko yéeg xam nga loolu xeesul xam nga loolu xeesul léegi nag bala nga mën a jéng daa jékki-jékki benn te fi jukki daw baa nga am loo def loo xam ne jéng dong wala ci wala jëlee daa am loo xam ne yar moo koy dindi am loo xam ne jéng koy dindi am loo xam ne wax ko dindi. jéng daal boo ko gisee mooy xaj nit ci ay liberté am yoo xam ne. ok moom du ko mën a am te it dina ñee moroomam bu am ko mu ni léegi boo nekkam ci jénguñu ko kon naa jéem a def li muy def. comme daal fa jibi toog ba am li muy am maanaam boo xooloon daal jàng tubaay nga xam ne yow mi ngi jéng li ci bari doo ko am maanaam doo mën a yoraay doo mën a doxee say soxla am liberté xaalis tamit du la laanga di ko nit ñi am doo ko am liberté tamit doo ko am te xam nga ne yow suñu la bàyyi woon tey jii boo defee noonu woo góor rek nga am ku la sant du la ŋañ léegi yow boo amee xel am jom la de di nga jëm ko cey Serigne Touba yow daal sa wax ji dina ci jàng mooy ñun ñi xamul daara mosuñoo jaar ci daara mosuñoo xam lan mooy daara danoo war a maanu ci daara. ah Bamba Touba suba dégg ngeen sama Serigne kontaan naa si yéen man kay kii xamaguñ